gannaaw bésu noflaay ba nag ca fajar ga ca bés bu jëkk ca ayubés ga maryaama magdala ak maryaama ma ca des dem seeti bàmmeel ba fekk suuf yëngu woon na bu metti ndaxte benn malaakam borom bi wàcc na ci asamaan ñëw bërëng doj wa toog ci kaw meloom mel na ni melax ay yéreem weex tàll ni perkaal ñu doon wattu tiit bay lox daldi mel ni ñu dee noonu malaaka ma ne jigéen ña bu leen tiit xam naa ni yéen a ngi wut yeesu ma ñu daajoon ca bant ba waaye nekkatu fi ndaxte dekki na ni mu ko waxe woon ñëw leen seet fi mu tëddoon te ngeen dem bu gaaw wax ay taalibeem ne dekki na te jiitu dina leen galile foofa ngeen koy gisee lii la leen doon wax. bi loolu amee nag jigéen ña daldi jóge bu gaaw ca bàmmeel ba tiit ak mbég mu réy di jax seen xol ñu daldi daw ngir yégal ko taalibe ya ba ñuy dem nag Yeesu taseeg ñoom ne leen maa ngi leen di nuyu. jigéen ña jege si laxasu cay tànkam di ko màggal. Yeesu ne leen bu leen tiit waaye dem leen yégal samay mbokk ñu dem galile foofu la ñu may gise. ba ñuy dem ñenn ca wattukat yi ñëw ca dëkk ba xamal sëriñ su mag sa lépp lu xew. noonu sëriñ sa dajaloo ak njiit ya ñu diisoo ba noppi ñu fab xaalis bu bari jox ko xarekat ya ne leen nangeen wax lii ay taalibeem ñëw nañu ci guddi sàcc ko bi nuy nelaw te bu ko boroom réew mi yégee nag dinañu ko neexal ngir rawale leen. wattukat ya nag fab xaalis ba def lañu leen santoon te nettali boobu siiw na ci yawut yi ba bésu tey. noonu fukki taalibe ya ak benn dem ci biir galile ca tund wa leen Yeesu digaloon. bi ñu gisee Yeesu ñu màggal ko waaye ñenn ñi am xel ñaar. Yeesu jege si ne leen sañ-sañ bépp jox nañu ma ko ci kaw ak ci suuf. dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp sóob leen ci ndox ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi te ngeen jàngal leen ñuy sàmm lépp li ma leen sant te maa ngi ànd ak yéen bis bu nekk ba kere àddina di tukki.